fekk nag maam Cheikh Ibra Fall it moom daanaka wax sëñ bi lu bari sëñ bi sa bokk yi seexal ci kenn ku mel ne maam Cheikh Anta mii ndax dama bëgg seen bokk yi ñee leen ba ñëw sa bokk yi da sëñ bi lay wax nag dama bëgg sa bokk yi ñee war seexale ku mel ne Cheikh Anta mii ñoom dañ ko ñee ba ñëw. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala. waaw sëñ bi day xam naa sa xese bi day xam naa wax dëgg yàlla xese bu tumuranke la wax dëgg ndax boo ko doon dëppalee di ko seet ci ilmul hadis ban taxawaay la ci am da ngay gis ne hadisu daayif sax ko ëpp daraja yàlla xam na ko waaye nag damaa jàpp ne moom ki la ko nettali rek xam naa nag moo juum nag moom moo juum ki la ko nettali moo juum ndax xisa bi mënee su koo gëm mukk di gëm li sëñ Tuubaa wax ci sifaatu saadiqil muriid bi ixtisaar ndax sëñ Tuubaa da cee wax ne ni ab murit war a mel war koo yalfandoo ci kanam sëriñam da caa bokk tarkul i'tiraad mooy bañ a am looy gaaral sab sëriñ bañ a am loo koy gaaral naan ko defeel néeg waxeel nii loolu bokku ci murit ak bëgg a am ak tànn ci sa mbir ci kanam sa kanam sëriñ waaw ba tax na li siiw lu ñu bari boog di nettali taarix nettali na ko mooy Cheikh Ibrahima moom bosaan teew ci kanam sëñ Tuubaa li mu tasawifoo ne wala ma mu tasawifoo ne ñu bari liñ ci wax dañoo wax ne maanaam murit bu teew ci kanam sëriñam dafa war a mel ni néew boo xam dafa teew ci kanam ku koy sang dafa mel ni Cheikh Ibrahima noonu la daan teewee ci kanam sëñ Tuubaa li ñu histoire nettali ndax dañoo wax ne sëñ Yaaram Mbay la daan ànd li ci ëpp te bu demee lu ci bare bari sëñ Yaaram Mbay moo ko daan faram-fàcceel ndax moom bu teewee ci kanam sëñ Tuubaa da du ànd ak sagoom loolu daal bokk nañ ci li nga xam ne dégg nañ ko ci taarix ñaareelu ràgg-ràgg bi nga xamante ni ndax dama ko lim muy juróomi ràgg-ràgg di tax xisa bi tumuranke ñaareelu ràgg-ràgg bi mooy jëmmi ndigal ci diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra sëñ Tuubaa ko daan jox Cheikh Ibra waaye Cheikh Ibra moom mës ta jox sëñ Tuubaa ndigal naan ko defal lii loolu moom histoire nit li wuñu ko ñetteelu ràgg-ràgg bi mooy man xisa bi ma daan dégg ci diggante Cheikh Ibra ak sëñ Gaawaan ay xarit lan woon moom di wëllëre ginnaaw bi ñu bokkee sëñ Tuubaa bokk na ci li koy firndeel mooy sëñ Mourou Moustapha Fall mi nga xam mooy taw Cheikh Ibra am na jamono yooyu Cheikh Ibra sëñ Gaawaan la ko joxoon ba am na ci sëñ Gaawaan ab diir loolu mag ñu baree bari ñu nekk Daaru Salaam xam nañ loolu waaw te xisa boobu mooy li may bëgg a nettali mooy dañoo wax ne Cheikh Ibra ci boppam daana wax ne képp ku sëñ Tuubaa tibbal sa ndab xam naa la ca ndab da ba mu des maam Cheikh Anta kon ba tey xisa boobu mënoo ko gëm ba tey di gëmaat lii ñetteelu ràgg-ràgg bi wala ñeenteelu ràgg-ràgg bi mooy xisa boo xam ne dama koo dégg ci sëñ Moustapha moom sëñ Saam mu jëlee ko ci sëñ Moustapha Ceytu mu jëlee ko ci maam sëñ Moustapha Ceytu sëñ Gaawaan ko nettali daf ko ne man de ba may ànd ak sëñ Tuubaa gis ku mu defar ba ma ñee ko taxut ma ànd ak moom man ak bëgg rek nu boole mu mel ne kon li nga xam ne moo likkee diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy ak bëgg nga xay sëñ Tuubaa dafa wax ne daani ila matxi nabi xubbu zaatihi li ma xiir may tagg yonent bi day bëgg jëmm ji rek bëgg jëmm jooju nga xam ne moo dox diggante ak yonent bi mooy li dox diggante sëñ Gaawaan ak Cheikh Ahmadou Bamba kon loola kon manees na ci sukkandiku ne kon ne sëñ Tuubaa kat ba muy defar sëñ Gaawaan di ko defal lam koy defal maanaa ku doon wax amin sax ni wu foon yàlla xam na ko te looloot lu wér la ñaareel ba wala juróomeelu tomb bi mooy day mel ne loolu bu wéree kon yoon wi kon sëñ Tuubaa da doon propagande te sëñ Tuubaa mos a propagande kenn mag mu fi ñëw yaa fi indi sa bopp te wóor nañu ne ku amoon lu toll ni sëñ Tuubaa fa nga jóge wala ci say bokk wax dëgg doo fi ñëw li nga xam ne ci lay mujjët muy benn mooy xitaam bi nga xam ne mooy li may mujje mooy nañ xam ne sëñ Tuubaa moo yóbbaale ñëpp géew te kenn ku fi ñëw sëñ Tuubaa ba muy def ci yow la muy def ci yow nga séq koog moom sa morom yëggu ko yàlla xam na ko kon sëñ Tuubaa yóbbaale ñëpp géew ku dul sëñ Tuubaa
ku dul Cheikh Ahmadou Bamba sa bopp nga demal géew ak sa njaboot ak ña la yaakaar te wallahi mag mu fi dekke woon tey jii ci magi Sëñ Tuubaa yoo àndoon ak moom nga ne ko kenn yóbbaale na la géew ku dul Cheikh Ahmadou Bamba bu mënee buur jël aw yat du jël aw yat jaasi lay jël dal ci sa kaw. kon loolu moo ci sama contribution may ñaan nag képp koo xamante ni bii ba nga maa tontu nag ma tontu rek ci xam-xam bu ko def ñu def ko munaqasha ilmiya kon foofu laa yem asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Afi Mbàkke Maxtaar